asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Codice de la Strada ñu leen di ziar bu baax bon maa ngi ñëw nag def benn vidéo bi maa ngi koy defal yi nga xam ne dañuy poser question surtout suñ live démb bi ñu bari dañ doon wax ci affaire patente yi surtout nag rawatina patente bii kon codice armonizato 96 ak patente BE ñoom ñaar lan moo leen différencier balaa booba nag li may njëkk a def mooy expliquer vidéo yi seen bopp vidéo yi ne ci YouTube bi boo koy seetaan nooy def ba améliorer qualité bi ndax ñu bari dañuy jàmpat ne vidéo yi mbind mi du leer comme par exemple fii nii vidéo bii ni xam nga non si vede ñeente doo gis dara mbind mi leerul léegi lu lii bu amee da ngay pause vidéo bi bës 3 points yi nga xam ñu ne ci kaw mooy 3 points yi ngay gis nii ci angle bi moom ngay bës daal di ñëw qualité mooy deuxième voce seconde voce bii dafa ne ci 144 bi nga déplacé ko xool maximum bi gën a rëy par exemple 720 li muy gën a kii rek di gën a leer tuuti rek su ma ko playé da ngay gis ni dafay changé gën a leer gis nga léegi visible mën nañ ko gis bu baax nii la vidéo yi may def te mu am ay mbind li ci gën mooy ngeen def ko noonu bu ko defee écriture bi gën a leer ci yéen te ku dugg ci panelu bi tamit sama chaîne da ngeen abonné bu leen fàtte abonné ndax abonnement bi day tax su ma envoyé vidéo mu def leen signe ngeen mën a xam ne dugal naa vidéo bu bees ñu avancé léegi ñu ñëw ci patente bii kon codice armonizzato 96 codice armonizzato benn code la boo xam ne ci ginnaaw patente bi lañ koy bind bu fekkee am nga patente bii nii léegi patente bii kon codice armonizzato 96 moom patente la boo xam ne daf lay permettre nga dawal autovetture boo xam ne dafa lonk ab remorque non leggero boo xam ne oltre ëppal na 750 kg neew nañ leen remorque leggero mooy remorque bi nga xamante ni maximum ëppalu 750 kg bu fekkee ëpp na ko nag loolu remorque non leggero la mais nag moom patente bii kon codice armonizzato 96 boo ko yoree massa massima autorizzato bu complesso veicolare mooy oto bi ak remorque bi mu lonk ñoom ñaar boo leen boolee seeni poids maximum bu mu ëppal 4250 kg loolu mooy condition am patente bii kon codice armonizzato 96 boo ko yoree massa massimo remorque complesso bi ñu ko waxee mooy veicolo trainante mooy ki nga xam ne moo lonkee ak rimorchio bi ci ginnaaw ñoom ñaar boo leen boole moo lay jox complesso veicolare complesso boobu nag bu mu ëppal 4250 kg 4250 kg bu mu ko ëppal ñoom lépp boo ko boole loolu mooy condition patente kon codice armonizzato 96 lu tax ngay wut patente boobu mooy bu fekkonte ni da ngay dawal loo xam ni matu 3 tonnes 500 rek 3 tonnes 500 ci la yem patente bii rek doy na mais bu ëppee 3 tonnes 500 xam nga 4250 kg ëpp na 3 tonnes 500 bu dee ëppal na 3 tonnes 500 wala 3500 kg bu boobaa da nga war a am minimum gën ngaa tuuti patente bii kon codice armonizzato 96 nee na tamit patente bii kon codice armonizzato 96 mën nga ko configurer contextualmente mooy jamono ji ngay wut patente bii mën nga ko wutaale benn yoon jarul ngay def patente bi ba pare soo ko wuti mais ba ngay def patente bii mën ko def benn yoon am ko waaw bu fekkee yow oto bi ngay faral di dawal bi nga bëgg di dawal yow day am remorque ci ginnaaw te moom dina ëppal 3 tonnes 500 wutal patente bii kon codice armonizzato 96 benn yoon rek jarul ngay def ñaari yoon patente mën nga ko wut tamit après bu fekkee am nga patente bii nga bëgg beneen bi nga xam ne 96 la mën nga ko def fii loolu mooy successivamente moo tax mu ne la mu bind fii può essere conseguito sia contestualmente ma anche successivamente gis nga mën nañ ko wuti successivamente al conseguimento della patente bii ñaar yooyu népp nag bu ci nekk bu fekkee da ngay def patente yi kon codice armonizzato 96 examen guida bi yaa ngi koy defee ci véhicule boo xamante ne dafa lonk ab remorque léegi ñu jàll ci patente di categoria BE patente BE nag moom moo xaw ëpp doole tuuti patente kon codice armonizzato 96 parce que moom daf lay permettre nga dawal complesso veicolare waxoon naa léegi lan mooy complesso veicolare complesso boo xamante ni li ko composé mooy auto véhicule boo xam ne poids maximum bi ñu ko autorisé du ëpp 3500 kg ba pare mu lonk ab remorque boo xam ne moom poids bu ñu ko autorisé maximum du ëppal 3500 kg ñaar yëpp boo ko boole muy 7000
anche se la massa del complesso veicolare è superiore a 4250 kg même bu fekkee lépp boo ko boolee dana ëpp 4250 kg garaawul waaw moom permettre na nga dawal lu ëpp loo xam ne ëppal na 4250 kg bi nga xam ne moo nekkoon limitation ci patente con codice armonizzato 96 moom ku am 18 ans mën na ko wuti moom nag du bokk doo ko def contestualmente alla patente B mais successivamente da ngay am patente B ba pare soo ko dem defi wala nga am patente B con codice armonizzato 96 ba pare soo ko dem wuti da lay permettre nga mën a dawal véhicule yi nga xamante ni mën nañ ko dawalee patente AM B1 B con codice armonizzato 96 waaw gis nga li ma doon wax ci kaw moo nekk fii mu ne mënoo ko non può essere presa contestualmente alla patente B o B96 déedéet moom da ngay def patente bii ba pare soo ko dem defi